junj nañ leen ko ci bopp xibaar yi SONAGED di kuréel gi nga xam ne moo taxaw ngir an mbalit mi ci réew mi xaarul ba feeti jeex ngir mën a song mbalit mi SONAGED mobilisé na lu tolloog junni ay agent diggante Ndakaaru ak banlieue lépp nag ngir marché yi mën a set marché yi ci biir diwaan yi mbedd yi tam mën a set ak mbooleem béréb yi nga xam ne nit ñi dañ fa doon dajaloo bu ñu sukkandikoo ci directeur adjoint bu exploitation bi Lamine Kebe nag demoon ca marché Gueule Tapée bu Guédiawaye ñaax askan wi ku ci nekk ku ne sàmmonte ak set waaye tamit rawatina dispositif bi nga xam ne SONAGED teg na ko ku ci nekk ku ne war ci mën a góorgóorlu ngir ñoom seen liggéey gën a ñoŋ Ndakaaru gën a set te bu setee ñëpp lay setal Lamine Kebe ak Younoussa Baldé. durant tout le mois de Ramadan wax dëgg yàlla nag taxawaay bi rafet lool ñu amoon benn programme bu ñu intitulé woon mois du Ramadan gars yi mobilisé wu wax dëgg yàlla ànd ak comité de direction bi jàpp ci fépp foo xam ne daal jàppoon nañ ne mun na indi gàllankoor ci bésu Korité bi bañ a mën a permettre en tout cas population yi nekk ci jàmm ak salaam ci dal ak set donc yooyu ñu ànd ci ñu ñëpp liggéey ko liggéey bu rafet ba tax na tey yombal na liggéey bi liggéey yombal boo xam ne bi ñuy génn bi ñu xëy dem Rufisque dem Pikine dem Guédiawaye wax dëgg yàlla nag amul fenn foo xam ne gis nañ mbalit di xaw a traîner wala ñu gis dépôt wala ñu gis mbalit ci suuf donc loolu daal xam naa daal am nañ constaté bu baax ci li ñu constaté ak li ñu gis ci circuit yi ak ci grande artères yi waaye lépp loo xamante joxe woon na comme orientation wala comme mesure jàpp naa daal suñu agent yi wax dëgg yàlla wàccoon nañ ak moom day ñaan population bi ñu dugal seen loxo ci mbir mi jàpp ci. Lamine Kebe di directeur adjoint bu exploitation bu SONAGED tam dem ba yemul rek ci Ndakaaru génn na Ndakaaru dem ba diwaanu Thiès foofee tamit def fa opération yu am solo ngir marché yi nga xam ne ñoo fa ne ñu mën faa jëlee mbalit ma opération yooyu nag ñu def ko ci guddib Korité bi SONAGED déployé ay agent lu tollook ay téeméeri agent ak tam ay camion yu bare ngir jële mbalit ma rawatina ci marché yu mel ni Moussante Grand Thiès ak marché central reportage ca Thiès Pierre Claver Pouy. ci guddi Korité gi ñi nga xamante ne ñoo di agent yu SONAGED marché central Moussante ak marché Grand Thiès di ko waral nag fexe ba setal bërëb yooyu la fet bu ne lii la ñuy def ci guddi gi Korka Seck mooy délégué régional bu SONAGED fii ci Thiès. donc cette fois aussi noonu lañ ko defaatee rek donc ñu mobiliser na une centaine d' agents yoo xam ne ñoo fi nekk tey ci guddi gi fas yéene nettoyer marché central bi donc noonu lañ ko fas yéene defee pour marché Moussante ak marché Grand Thiès. li nga xamante ne moo di slogan maire bu Thiès di Babacar Diop Thiès ville propre daanaka nekk na dëgg fii ci biir Thiès. di remercier bu baax monsieur le maire ndax mi ñuy jàppale donc rien que éclairage bi nga xam ne def na ko ci dëkk bi rek dinañu permettre ñun dinañu yombalal liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci guddi gi juste souligner rek ni liggéey bi nekkul bisu tey rek parce que dañu am équipe boo xam ne dañuy liggéey guddi ñu ngi ci marché bi ñu ngi ci avenue Camp bi. ñu woo it askan wi ngir daal ñu gën a toppatoo li nga xamante ne moo di cadre de vie bi am dispositif bi nga xamante ne lal nañ ko jëm daal ci ay points de regroupement normalisé yu bari yi nga xamante ne askan war nañ fa mën a sànni mbalit yi Pierre Claver Pouy Thiès Zik FM. Pierre Claver Pouy ca Louga moom gouverneur ba am njàqare ci nawet bi nga xam ne moom la ñu génn ndax ne gerte gi bëriwut nawet bi taxu kaa antu la koy firnde nag mooy Sonacos ren daanaka lu tollook juróom-benni téeméer jëm juróom-ñaari tonu gerte dong la ñuy jot am te loole nag dafay xaw a am gàllankoor tuuti ci usine Sonacos ba nga xam ne moo nekk foofee ca Njàmbur bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Bouya Amar moom gouverneur bu Louga dénkaay kàddu suy naatangoo Galaye si la. waaw xam nga imaam yi léegi moom booy xool dañu nekk li ñuy ay médiateurs sociaux effectivement li wax ci wàllu gerte bi moom parce que loolu moom ñëpp a constaté xam nga daaw moom vraiment sunu mbay mi moom vraiment ci wàllu gerte bi aussi dañoo am lu ñuy déficit de production waaw loolu dafa feeñ loolu moom gerte sax ñu koy wax ñëpp a gis na tey comme bu usine Sonacos nga xam ne foofu amul gerte alors daaw gis ngeen gerte bi tolloon te daaw sax suma juumulee parce que daaw vraiment li ñu gisoon a collecté sax dama nañ ba ay 25 000 wala 26 000 tonnes ren li ñu jot a collecté sax 900 tonnes vraiment ci usine Sonacos bi donc ren am nañ problème gerte te loolu si dafa am tamit ay conséquences mooy tey usine bi day employé ñu bëri tamit liggéeyatuñu loolu tamit parce que tamit état bi mi ngi ciy liggéey xam na ko bu baax a baax parce que c'est un problème boo xam ne aussi vraiment kilifa gi xam na ko baax a baax te ñu ngi ciy liggéey tamit incha
El Hadj Boya Amar di gouverneur bu diwaanu Louga doon yekki kàddu yooyu nag démb ginnaaw bi mu jullee korité ba noppi ci korité boobee sax la ñuy ñëw ak xutba yu bëree bëri yoo xam ne yu imaam yi wax nañu lu jëm ci wàllu actualité ak tam xëy na li soxal réew mi bokk na ci jàmm ji nga xam ne moom la ñëpp di sàkku dal ànd ak tey ci biir réew mi ndax ci jamono ji waaye politique yi dañoo xaw a yëngu ci seen i biir te élection présidentielle bi soreetul juróom-ñetti weer dong dox suñu digganteeg moom sociologue bi di Abdou Khadre Sanogo nag moom di ñu jàngatal guide religieux yi ak imam yi kàddu yi nga xam ne yëkk nañ ko ci korité bi moom sax mu jàpp ne ci jàmm tam la ñu war a mën a def diine waaye nag lépp lu ñu wax ci wàllu politique waaye politique yi dañ ko war a mën a dégg ndax jàmm jooje la ñu soxla ci biir réew mi ñu dégg ko Abdou Khadre Sanogo ak Younoussa Baldé. ñoom ñëpp bi imaam yi waxee ba pare bi ñu jëlee kàddu dañoo wax même chose bi nga xam ne moom la imaam yi wax rafetlu ko dëgëral ko mais aussi ñoom ñëpp ñu abondé dans le même sens c'est-à-dire ñoom ñëpp fa imaam yi jublu loolu la ñu wax dañu wax ni Sénégal jàmm fi xaj ñun ñëpp nañu préserver jàmm jooju nañ ko def ci ay waxtaan nañ ko def ci ay xalaat bu jotee nag ñun ñu jéem a jaamarloo ci wàllu politique ku nekk dem wuti ji ci askan wi fal nga xam ni kooku la askan wi fal donc ñoom seen responsabilité ñëpp xam nañ ko ñoom mënuñu nekk de super citoyens sur ñun ay acteurs politiques la ñoom ñoo décidé def ko mais luñ ko munti def it askan wi su leen falul ñoom bu ñu mën a doxal li nga xam ne nii xëy na moom moo nekk seen bébét ci wàllu yoonu politique pour cette considération là il faut que ñoom ñu xam ni aussi ñu war a bàyyi xel ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ŋànk kenn askan wi y compris les imams. Abdou Khadre Sanogo di sociologue di gëstu tam ci wàllu politique keneen ko ci gëstu di Oumar Seck Ndiaye moom taskatu xibaar la di seetlu langu politique gi la mu ñuy jàngatal nag mooy génn gu mujj gu Idrissa Seck ginnaaw démb ci ak taskatu xibaar yi ca Thiès Idrissa Seck xam le ne digganteem ak waa Benno Bokk Yaakaar digganteem ak Macky Sall ci wàllu politique en tout cas jeex na ndax moom day samp ndëndëm ci élection présidentielle yi ñuy dëkkmal lan la ci war a mën a jële nag ak lu ko ci mën a fekk moom Oumar Seck Ndiaye jàpp ne Idrissa Seck daanaka waxu fi dara lu bees xanaa kay di kañ boppam di rafetlu candidature am boobu fekk nag jàpp na ne ñeneen ñi ci des tam mën nañoo toog noppalu ndax moom candidature am rek moom moo baax lu jëm nag ci wàllu présidentiel bi Oumar Seck Ndiaye jàpp ne lii Idrissa Seck def wala fi mu taxawee nii mën na ko indil gàllankoor ëllëg ndax tey bu waxee lii bu subaa tam mu doxalee neneen Oumar Seck Ndiaye ci jokkoom ak Younoussa Baldé. mais li ñu mun jàpp mooy benn wala ne président Macky Sall mënutul nekk candidat non seulement par rapport ak troisième mandat bi mënul nekk mais aussi li ñuy wax bilan immatériel maanaam wala ne aussi ne moom mi ngi jàppale Ousmane Sonko nekk candidat wante am lu ko lëkkalool mooy mu génn ci procès yi mu nekk nii ci soo xoolee ba affaire Mame Mbaye Niang bi dem na ba junj ay procès cassation soo xoolee li mu wax ci Karim Wade ak Khalifa Sall moom dafa ne àndul ak affaire amnistie donc ça veut dire que mi ngi tax seen candidature donc li ñu jàpp mooy kenn baaxul mooy man maa fi sa. est-ce que mën na poser ci balance bi ci présidentielle bii di ñëw. non man sama xalaat bu gàtt dafa am ñaari mbir yu koy gàllankoor benn bi mooy suffisance maanaam doylu bu ëpp parce que suffisance aussi day indi prétention maanaam boo ne lu ñëw yaa gën lu ñëw yaa mun lu ñëw yaa xam beneen bi mooy inconstance c'est-à-dire que day dem gauche jëm droite pour man dafa nekk si benn position dañoo jeexal parce que comme boo dafa nekk benn fin de cycle maanaam benn cycle buy jeex parce que léegi askan bi dañoo gën a exigeant ñi am prétention pour ne dañ leen di jiite. xibaaru bitim réew. ginnaaw bi heure jotee ba tegal fukki simili bitim réew njëkkee ko Mali ak attaque yu doy waar yoo xam ne am na naka démb ci diwaanu Sévaré nekk ca diggu réew ma ay nit ñu yor ak seen i ngànnaay ñu jàppe leen ay jihadistes ñoo doon jéem a song aéroport ba nekk ca Sévaré nga xam ne tam sorewul benn camp militaire boo xam ne ay nitu Wagner ay russe ñoom ñoo fa nekk casque bleu yu Sénégal ya nekk foofee te ONU yebal leen foofee ñoom ñoo mujjee defante gaa yi ba wàññi leen ñoom ñu mujjee dellu. ca Togo moom quartier yu bëri ca pays réew ma daanaka Lomé ñoom ndox ma nangu na leen te taw bi rek nawet bi kon day doog a tàmbali taw yu bëri yi daanu semaine bi ne nag tax na ba ñu bëree ca askan wa nekk ca njàkkare ku ñenn ñaa ngay wut sax feneen fu ñu mën a dëkk ndax ndox ma nangu na seeni ay kër bassin ya nga xam ne dañ leen a tabaxoon ngir bu ñëwee mu mën a téye ndoxu taw yi bu ñu sukkandikoo ci ministère ba yor wàllu sécurité ak protection civile ne bassin yooyee mujjeewut a attan ndox mi tax na ba ndox mi débordé dugg ci kër yi opération yi nag ñu ngi koy continuer di pomper ndox ma ñetti fan a ngi nii ci ginnaaw waaye nag ba léegi am na ñoo xam ne njàkkare la ñu nekkee ba jot nañ sax génn seen i kër booba nag météo di xam ne yëf yi jeexul ndax xam ne yeneen taw yoo xam ne war nañ ko séentu ci fan yi ñuy dëkkmal ca biir réew ma
waa France tàmbale rawale seeni ay nit ya nekk ca Soudan opération bi tey ji suba le ministère bu France bi yor wàllu étranger di xamle nee na nag ay nitu France rawatina personnel diplomatique ba ñoom bokk nañ ci opération bi waaye France ak yenn réew yi nga xam ne ay xaritam lañu mu ngi leen di jàppale ci seeni ay nit ñoom tam dinañ leen jël en charge booba tam Italie Turquie ak États-Unis ñu ngi xamle ne dinañu def lépp ngir rawale ñoom tam seeni ay ressortissants. Arabie Saoudite moom tàmbali na naka démb rawale ay nitam ay saoudien waaye tam ay nit yu cosaanoo ci yeneen réew fukki réew ak ñaar bokk ci yu Afrique comme Égypte Burkina Faso wala ñeneen réew yu mel ni Inde ak Pakistan. Armée bu Soudan nag ak paramilitaires yi nga xam ne ñu ngi koy defante samedi ba léegi muy une semaine ñoom nag ñu ngi xeex ba léegi waaye ne joxe nañu ay garantie ngir ne ñu mën a rawale rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee bitim réew ñu mën a génn ca réew ma démb nag wala boog barki démb ci àjjuma ji ñaari wàll yëpp waxoon nañ ne dina am trêve ku ci ne ku ne di nga teg ngànnaay yi diirub ñetti fan ngir nag mandargal njeexteelu weeru koor gi waaye cessez-le-feu boobe dafa mel ni kenn respecté wu ko la ca faatu nag ci ay nit diirub semaine bi nga xam ne ñu ngi koy jàmmaarloo foofee ca Soudan bu ñu sukkandikoo ci organisation mondiale de la santé ne am na gën kaa néew ñeenti téeméeri bakkan ak fukk ak ñett yu ca rot ak lu ëpp ñetti junni ak juróomi téeméeri nit ñu ci amee ay gaañu-gaañu. ca Burundi ka fa nekkoon premier ministre ay jamono di ay Alain Guillaume Bunyoni moom teg nañ ko loxo démb nag lañu ko xamle ndax fan yëpp nee nañu justice mu ngi ko doon wër waaye nag gisuñu ko fenn bu ñu sukkandikoo ci ministère bu Burundi bi yor wàllu affaire intérieure te nag ne sax def nañ perquisition yu bare bare waaye mujjewuñ ko gis commission ba gàlloo wàllu droit de l'homme ca biir réew ma nag moom moo xamle ne waa ji teg nañ ko loxo am kenn nag responsable ci wàllu sécurité bu ko mujjee dëggal Bunyoni moom nekkoon premier ministre Burundi juin 2020 ba ni ñu koy tekkee ndombo tànkam juróom-ñaari fan ci weeru mars wala ñu génn te président ba fa nekk Evariste Ndayishimiye tekki ndombo tànkam. leneen lu soxal waa Kenya ne police sulli na lu tollook ñaari fukki néew ak benn yoo xam ne dañoo bokk ci ab secte bi tudd Église internationale de la bonne nouvelle ne ay nit ñu ca bokk nag dañu doon déglu seeni kilifa mi ne woon ñoom nañu woor ngir mën a dajeek Jésus waaye nag amaana leneen moo leen ca fekk ndax bi ñu ñàkkee seeni bakkan seeni ay néew ñu ngi ko mujjee gis ajuma ci ab àll bu nekk ci goxub Malindi nekk ca penku réew ma ginnaaw nag bi ñu defee ay fuuy ndax police mi ngi doon enquête ne ay nit ñoo ñàkkoon seen bakkan ayu bés we ñu génn di ñeenti nit ñu bokk ci secte boobee doon enquête ba yem ci néew yooyee fukki nit ak benn yeneen di juróom-ñaari góor ak ñeenti jigéen ñoom tamit ne mujjee nañ leen wàllu ba yóbbu leen directement hôpital te ñett ca ñoom seen bakkan mi ngi ci xottu gerte ci jamono ji police nag ne yëf yi jeexagul ndax ba léegi mi ngi wër ndax amul yeneen i néew yu ñu war a mën a gis ndax taskatu xibaar yi ñoom nee nañu am na lu war a tolloog juróom fukki bàmmeel yoo xam ne gis nañ leen te police a ngi continuer enquête bi kon bilan bu nit ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen i bakkan amaana mu gën a métti ki nga xam ne nag ne boo jiite secte ba ajuma ji ñu génn moom jébbaloon na boppam police ba ñu teg ko loxo. lii nag mooy xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di indi woon waaye laata ñuy dem wax leen ne météo mi ngi artu gaa yi nga xam ne ñoom ñooy faral di dem ci géej gi ndax ne am na ngelaw lu fort boo xam ne war na tàmbali tey jii ci dimanche bi bu 5 heures jotee ba suba altine 3 heures du matin météo nag ne ngelaw yooyee ñu mën ko ràññee diggante secteur nord te gën a soxal Petite Côte bi ak waa Casamance ngelaw yu fort ba mën a sax weesu 40 kilomètres à l'heure kon nag ñu def ndànk ci géej gi ak tam peggu géej gi ñuy gërëm Cheikh Bekay Diallo ci wàllu xarala bi Simon Faye doole propageur xibaar yi di gërëm tamit ku ci mel ni Younoussa Baldé jàpp ci xibaar yi ba mu mën a jàppandi ñu leen di gërëm di leen sant yeneen tënku xibaar ci ngoon si lay doon incha